mbokk yi ñu ngi leen di ndokkee lu baax topp ngeen di topp seen YouTube bi di MSTK TV yi ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné di aimer vidéo yi di ko partage ak ñeneen ndax njëriñ li gën a mën a yaatu mbokk yi tey nag ñu ñëw ak yéen ci li nga xam ne moom lañuy wolof di waxee ne lu ay di jàmbat ci benn imam bu nekk fee ci réewum Gàmbi ñu di ko ooy Abdou Karim Koyaate mu defoon benn xutba nag ajjuma gi sësoon ci màggalu Tuuba mooy bi ñu màggalee ci àllarba ga ba nga xamee ne ni ajjuma ji sës na ca mu daal di ñëw def xutba di wax ci mbirum màggal Tuuba talam te wax amu ci benn xam-xam lu dul wax mu la ci amee moo nag bu amoon xam-xam ci màggalu Tuuba li mu wax du ko wax mu wax ne lii di màggal Tuuba dem fa di màggal nit képp ku ko def ku ne boo dee sàbbara nga dem mu wax ne nga dem ci night club bi nga dem ci boîte de nuit yi di naan sàngara ak di njaalu ak di def lu ne moo gën nga dem di màggal Tuuba mu nekk wax ju jégg dayoo joo xam ne si kenn musta dégg kenn wax ko rawatina ñu jële woowe imaam rawatina nga taxaw ci minbar di ko wax te la ngay wax amoo ci xam-xam mu nekk jëf ju ñaawa ñaaw ak kàddu yu ñaawa ñaaw mu nekk lu naqari lool murid yi ne ci àddina bi yëpp rawatina ñi nga xamante ne ci nekk nañ Gàmbi ñoom tamit ñi ciy def ay jéego ay démarches ndax wax nañ ne yóbbu nañ ko Supreme Islamic Council fi nga xamee ne mooy ëttu attekaay bi gën a mag ci nga xam ne si maanaam mbirum diina ñoom ñoo ko amee ci réewum Gàmbi ñu toog ko taaj ko mu wax ne moom jéggalu na li mu wax daf ko ëpp waaye nag dañoo dem ba xam ne li mu wax nekkul lu wér ci moom ndax fànn beneen xutba waxaat ci màggal waxaat ci gàmm ñu di ko xamal ne lii di màggal nag bu fekkee amu ci xam-xam ne ko gëstu ndax màggal nit ak màggal yàlla bokkuñ kenn waxu ne ko dañoo dem di màggal nit foofu suñu borom subhaanahu wa taala ci boppam moom moo xaraamal nit di bokkaale yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ak nguuram googee waaye moom dafa war a gëstu xam lan la sëriñ bi woote ci màggal ak lan la ci sëriñ bi wax sëriñ bi muy njëkk a def màggal dafa wax ne moom lottu na ci sant suñu borom subhaanahu wa taala ci lim ko defal ci ay may ak i xéewal ak i tiraanga mu ne képp koo xamante ni li ma neex na la mooy sama mbég sa mbégte la bu bis bi del seetee nag ma sant la yàlla sama borom subhaanahu wa taala muy 18 safar mu commencé ko ci njaareem nga xam ne boobu mi ngi nekk ci résidence surveillée fam nekk sañu faa génn parce que tubaab yi ñoo ko jàpp ñu bëri xamuñ loolu amul sañ-sañu dem Touba buy dem Touba sax permission lay am ngir mën a dem Touba kon mënu koo defee Touba njaareem la ko doon defee taalibe bi fu nit nekk di ko fa defee ndax fu waay nekk di ba bis bii ñëw nag ma sant la yàlla sama borom subhaanahu wa taala noonu la ko sëñ bi waxee woon ñu di ko defee noonu ba mu yàgg taalibe yi nekk njaareem ne lii tabaski waat la sëriñ bi woote am taje ne bu leen ko woowee tabaski waat ndax damay bañ mu nuru bidaa damay bañ mu nuru ay bidaa bu leen ko wooyee mukk tabaski waat nañ ko wooyee màggal yàlla suñu borom subhaanahu wa taala nañ ko wooyee sant yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu yawmi taazim wa yawmi shukr mu nekk lu am solo loolu di wéy ñu di ko doxalee noonu ba ab xalifaam bi fi njëkk a nekk Cheikh Mouhamadul Moustapha nekk fi ñu koy doxalee noonu ba ñaareelu xalifaam Cheikh Mouhamadul Fadil nee nag nañ koy woote di ko indi Touba loolu moo indi baatu màggal Touba waaye kenn musu ko wooyee màggal Touba lu fi sëñ bi nekk yëpp kenn musu ko defee Touba léegi nag Cheikh Mouhamadul Fadil wooyee ko Touba di gën a yokk muy gën a màggala Touba di gën a rëy ba nekk ndaje mi ëpp doole ci Afrique sowu jant ci la ñu xam fii luy am ci xew-xew bu jëm ci wàllu diine màggalu Touba googee état bu Sénégal dem ba dafa ko wooye patrimoine national léegi murid yi moomu duñ ko de léegi dafa nekk patrimoine national moomeelu Sénégal la kenn amatut sañ-sañ sax léegi di ci teg yenn kàddu yi wala nga ci wax yenn kàddu yi kon dañu xam ne kon kii bu nekkoon Sénégal yoon jàpp na ko taxut di wax màggal Touba googee nit dégg ko nag jàpp ne dañuy dem di màggali Touba maanaam Touba la ñuy màggali ji wala Serigne Touba la ñuy màggali ji foofu déedéet bu fekkee imam nga ngay xutba bala ngaa def benn xutba ci kaw minbar da ngaa war a dem gëstu li ngay wax nga am ci xam-xam am ci xibra bu wóor a wóor waaye nga ne nga taxaw naan ñi dem di màggali nit yow xamoo wa illaa bu fekkee da nga xam ba noppi di tay-taylu nag kon mu gën caa jéggi di doyo parce que imam ñaari yi wërtane ci imam xamoo nga taxaw ci minbar la ca wax wala nga xam ba noppi di réeral nit ñi naan dem di màggali nit kan moo la wax dañu di màggali nit fee ci Touba suñu borom subhaanahu wa taala la ji sant di ko màggal sëñ bi nag la ngeen wax naan nag ray lii ray lee ray loo ko yàlla suñu borom subhaanahu xamoo leen li ko sos sëriñ bi dane berne mooy def ay teraanga laa bëgg ñu dama ko santal yàlla sama borom subhaanahu wa taala ak jàng alxuraan léegi kan moo mën a berndeel fii ci kaw suuf te réyoo gàtt wala réyoo loo xam ne si dañ ko mën a jëfandikoo moo tax sëñ bi waxoon li commencé ci ginaar ba ci giléem lu ci waaye man nang ma ko defal nga santale ma ko yàlla suñu borom subhaanahu wa taala wax ji gën a naqari murid yi nag mooy dafa tuumaal sëriñ bi tuumaal murid yi ci mbirum xasida mu ne xasida yi moo ne gën a alquranu karim astaghfirullah ban murid nga dégg mu ne xasida moo ko gën a alquranu karim ku dul ne gis-gisu boppam la am wala ak ëppal la wala dafa am lu ko jàpp suñu sëriñ Cheikh Ahmad Bamba li mu wax ci xasida li mu wax ci alquran dafa wuute alquranu karim bi jël teg ko ca kaw
defal ko ay tawaalif yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa kuntu qablu tabibi lu nekk wax na ko anta izzi wa mafxari anta jaahi alquran ci kaw la ko teg wax nañ ne musta jël dara ci loxoom lu dul na alquran karim nga di ko jox ay lal la amoon musu caa teg benn yaramam di ca dal wala mu ciy teg ay bagage lu dul alquran karim la cay teg kooku fa mu tegoon alquran karim ñëpp maas nañ ko xam loolu passé mu ne kullu muridin bi yalusu falyudin tilawatan li xayri dikrin xadrusim bépp murid bu aju ci moom maa ngi lay digal bés bu set naka saxal di jàng alquranul karim xasida mbirum boppam la déyante yim déyante ak suñu borom subhanahu wa taala ci julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam tagg yàlla suñu borom subhanahu wa taala ak ay ñaan ak ay sant loolu moo daje ci biir xasida waaye taxaw na murid alquran moo leen gën a xasida moo leen gën a alquran tuxma la joo xam ne si ju rëy la ñoom tànk ko ci kaw murid te loolu murid yi ko bàyyi nañu mu jàll léegi nag ñu ne ki nga xam mooy représentant xalifa général des mourides ca Gambie daf ko wax na ko jéggalu gi ba nañ ko mën a accepter mooy da ngay defal vidéo nga wan ne da ngaa juum yaa ngi jéggalu ca la nga waxoon ñu ne 3 jours la ko mayoon 3 jours yi passé na ba ëpp na une semaine dégg nañ ñu ne ay poursuite judiciaire moo ciy topp lu ko may kii buñ ko bàyyi day jégg day tijji nañ buntu waaye nag maa ngi avertir bu baax a baax di wax état bu Gambie nañ bàyyi xel Sénégal ci xale yu mel nii parce que li ci am solo mooy diggante diplomatie Sénégal ak Gambie dafa nekk lu xóot lu yàgg mbirum mbokk nekk fa mbirum diina nekk fa lépp nekk fa buñ bàyyi nangu gone yu ndaw yi di ko yàq loolu nañ ko bàyyi xel ba ndax état bu Gambie dégguñu ne def na ci benn réaction ba fii may wax ak yéen lii nag bu fekkante ni état bu Sénégal yëg na ko tamit normalement diplomatie war naa mën a dox ñu lijjanti lu mel nii parce que fitna bu juddoo ci diggante ñi nga xam ne si ñoo Sénégal ak Gambie buñ nangu gone yu ndaw yi di ko yee leneen li ci dollee ko mooy gone gi daxuma fande waaye Sénégal moom bis bu fu duggee dana ko rëccu ndax photom tas na ci réseaux sociaux yi ñëpp gis nañ ko ñëpp xam nañ ko ñu ne mi ngi tudd Abdul Karim Koyaate loolu lañ wax xam naa ne bis bu duggee Sénégal moom tañ xàmmee ko moom bakk na mi ngi ci xottu gerte loolu amu ci lu may sikki saaka Gambie nag moom mën naa mu mucc fa ndax lu waaye Gambie xaw ma ndax nu mu protégé man xaw ma lan mooy seen constitution xaw ma lan mooy seen sarti réew waaye li wérte wóor moom mooy li mu wax nii ni mu naqalee mujj di ak ni mu leen ni fi mu leen àgg jéggi na doyo lii nag ab vidéo bu gàttal bon dañ ko indi leeral ko li mu wax ci màggal yàlla suñu màggal nit moo fa nekk ak li nga xam dafa wax ne xasida moo na gën alxuraan ma ñaari wax yi ma xamal ko ne ko dara la wérul ci dara wóoru ci bu fekkente ni dafa bëgg xam dara ci mbirum tarixatul muridiyya day sol dal mu ñëw ba Touba mu xool la nekk Touba su boobaa dana xam ndax la muy dégg ak la muy njortu ñoo am wala déet bu dee julli Touba la fa nekk ci ay juma ëpp na junni juma la fa nekk ci jàngukaay ëpp na junni daara la fa nekk ci ay xuffaat maanaam ñu Touba ba léegi ñoom la dese ay gone yu mën a bind alxuraanu karim te dañ ko xool lu mu doon lu néew a néew ci réew mi ak ci réew ñu dendal nag ma di ko moom sax moom ci jëmm moom Abdou Karim moomee maa ngi koy jox défi bu fekkente ne am na dara lu muy jaay xam-xam wala dara na ñëw ba biir Touba bu ñëwee gone go gën a tuuti moo koy jàngal moom Abdou Karim moomee te ku ko dégg mu wax na nga xam ne amul xam-xam bu fekkee dafa ñu ne ci ginnaaw na def attention ñu ngi koy dugal ci lu mu xamut waaw loolu moom maa ngi ko koy leeral bu baax a baax bokki doo ay kàddu leeral la woon ñuy jégalu bu baax a baax di leen jox dig dañoo beneen jaa ngeen jëf